mbokk yi nuyu nañ leen di leen jaajëfal leen wax ngeen abonné chaîne pour benn vidéo bañ leen raw ñu ñëw ak yéen nag ci mariage bi doon am diggante ki nga xamante ni mooy Omaro ak soxnaam si di Soxna Bata ñu célébré ko nag tey jii nii ki nga xamante ni nag mooy Omaro mi ngi ñëw nag di waxtaan ci choix bi nga xamante ni def na ko ci wàllum li nga xamante ni mooy régime matrimonial am ñu bàyyi leen ngeen seetaan vidéo bi. mais yow kilifa nga mën ngaa takk ba ñeenti jabar moom moom ko léegi waaw soxna kese loolu nga may tontu sa dëgg mais ça est-ce que doo yokk dinaa ko dolli di ko dolli waaw dinaa ko dolli moom daal ñaan leen yàlla sutura mais nag sànq wax na ma leen mais sama nekkut neen ma yow kilifa nga mën ngaa takk ba ñeenti jabar moom moom ko léegi waaw soxna kese loolu nga may tontu papa li dafa ëpp nag bal ba tàq na instant bi noonu laa raté heure takk bi waaye maa ngi fii lañ koy takkee nii fi mu ne nii maa la wéy tëgg jeex na ma leen yii papa takk nga ñu teral nga ñu luy loolu yow jël nga sa lumière normal papa yow moom jël nga yàgg na lumière Omaro takk nga ñu nag teral nga ñu takk ñu lumière Omaro yii papa li dafa ëpp nag bal ba tàq na instant bi noonu laa raté heure takk bi waaye maa ngi fii lañ koy takkee nii fi mu ne nii maa la wéy tëgg jeex na ma leen yii papa takk nga ñu teral nga ñu luy loolu yow jël nga sa lumière normal papa yow moom jël nga yàgg na lumière Omaro maa ngi ziar baax a baax waa ji fii la jaajëf Omaro yaa ko wax de first and last. déggoo li ma génn taasu bi taasu soxna kese mbokk yi nuyu nañ leen di leen jaajëfal leen wax ngeen abonné chaîne pour benn vidéo bañ leen raw ki nga xamante ni nag mooy Soxna Bata ak borom këram di Omaro ñoom nag seen mariage bi ñuy célébré tey ñu ngi def nag li nga xamante ni mooy seen première apparition ñu bàyyi leen ngeen seetaan vidéo bi